dal leen ak jàmm ci xibaari tàggat yaram ci Sen Sport 221. dañu koy doore ak kàddu yi nga xamante ni international sénégalais bii di Cheikhou Kouyaté yëkkati na ko jagleel ko ndaw yi gannaaw bi muy rencontré li nga xamante ni moo di jaar-jaaram ci carrière am ci wàllu football. ak lan moo tax ba moom mii di Cheikhou Kouyaté mujjul foofu la ca Tottenham gannaaw bi nga xamante ne ay jamono ñu ngi ko doon topp foofu la ca West Ham United. moom Cheikhou Kouyaté de xam na ne ay jamono ñii di waa Tottenham doon nañ ko topp jamono yooyu mu ngi foofu la ca West Ham United waaye moom mooy ki nga xamante ni moo leen doon down maanaam moo leen wan ginnaaw te mu ngi wane ne daal bu démb doon tey xëy na du ko def muy xamle ne daal ndaw yi nañu bàyyi xel bu baax a baax ci seen carrière ndax équipe yu mag yi des fois duñu fëgg ñaari yoon sa buntu. muy xamle ne daal ci atum 2014 jamono yi nga xamante ni kii di Mauricio Pochettino jël na li nga xamante ni moo di Tottenham nekk seen entraîneur nekkoon na ki nga xamante ni daal soxla woon na bu baax a baax ki nga xamante ni moo di international sénégalais bi di Cheikhou Kouyaté waaye moom mooy ki nga xamante ne moo leen waroon ginnaaw te mu ngi wax ne daal xëy na bu dee mu doon tey du ko def muy xelal ndaw yi daal ñi nga xamante ne jamono ñu ngi toll ci seen carrière ñu bàyyi xel bu baax a baax ci situation bu ni mel ndax équipe yu mag yi des fois duñu fëgg ñaari yoon sa buntu. ba tey ñu wéy ci xibaar yi ci transfert la ji dem kii di Moussa Wagué di international sénégalais di évoluer ci FC Barcelone jamono yi wax nañu ne ñii di waa Barça meek nañu li nga xamante ne moo di seen décision jaay ki nga xamante ne moo di Moussa Wagué ci juróom-ñeenti millions jamono yi nag wax nañu ne football club bii di West Ham United nekk foofu la ci Angleterre intéressé wu nañu bu baax a baax ci ki nga xamante ne moo di Moussa Wagué gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi ko doon annoncé foofu la ci Turquie ak football club bii ñuy wax Fenerbahçe jamono yi ñi nga xamante ne ñoo di waa West Ham United nekk nañ équipe bi nga xamante ne taxaw nañu temm ngir mën a am ki nga xamante ne moo di Moussa Wagué foofu la ci seen équipe jamono yi nag kayiti xibaar yaa ngi xam ne ñii di waa Barcelone dañ toll ci ndajaleem xaalis te bokk na ci seen plan moo di wàññi lenn ci seen i joueur jaay leen ngir mën a complété signature ki nga xamante ne moo di Lautaro Martinez te kii di Moussa Wagué di international Sénégal di évoluer foofu la ca Barcelone bokk na ci ñi nga xamante ne ñii di waa Barça dugal nañ ko ci liste bi ngir mën ko jaay mën a am li nga xamante ne moo di 70 millions yi nga xamante ne moom lañ soxla ngir mën a signé kii di Lautaro Martinez ñii di waa West Ham United nag kayiti xibaar yaa ngi xam ne ci ay jamono mu di ci mois de janvier bii ñu wan ginnaaw pare woon nañu ngir jënd ki nga xamante ne moo di international sénégalais bii di Moussa Wagué ñii di waa Barça nag li ñu leen waxoon mooy dañ leen koy abal ba saison bi jeex ñu jaay leen ko ci 16 millions d'euros loolu daal mooy li nga xamante ni mooy li yàqoon transfert bi fukki millions ak juróom-benn moom la ñii di waa Barcelone di laaj ci Moussa Wagué ci jamono yooyu le loolu taxoon ba ñii di waa West Ham United jënduñ ko woon jamono yi nag wax nañu ne Barça pare nañu ngir jaay ko ci juróom-ñeenti millions képp West Ham United ñëwaat nañu te jamono ñu ngi waxtaan ak ñii di waa Barça ngir mën a am international sénégalais bii di Moussa Wagué ba tey dañuy des foofu la ca FC Barcelone kayiti xibaar yaa ngi xam ne déggoo am na diggante ñii di waa Barcelone ak Inter de Milan ci transfert ki nga xamante ni moo di Lautaro Martinez kayiti xibaar nag ñu ngi xam ne ñii di waa Barcelone dinañ fay njëggu toll ci 70 millions plus kii di Junior Firpo nekk foofu la ci FC Barcelone di jouer ci poste latéral gauche juróom-ñaar fukki millions ci xaalisu euro ak ki nga xamante ne moo di Junior Firpo mi nga xamante ne jamono yi wax nañu ne buñ ko doon jaay njëg gi ñu ngi koy xamee ci 41 millions d'euros lii la waa Barcelone war a fay ngir mën am ki nga xamante ne moo di Lautaro Martinez Barcelone nag jamono yi wax nañu ne bokk na ci joueurs yi nga xamante ne war nañ leen a jaay moo di Samuel Umtiti mi nga xamante ne international français la di évoluer foofu la ca Barça jamono yi wax nañu ne Napoli Lazio Roma ak ñii di waa Torino ñeent club bu italien yépp ñu ngi intéressé wu ci ki nga xamante ne moo di défenseur français bii di Samuel Umtiti ba tey bokk na ci liste boobu kii nga xamante ne moom la ñuy wax Philippe Coutinho di international brésilien nekk foofu ci FC Barcelone jamono yi kayiti xibaar yaa ngi xam ne ñii di waa Barça ñu ngi koy pousse ngir mën ko jaay ñii di waa Arsenal ngir mën a jënd ki nga xamante ne moo di Lautaro Martinez buñ jógee foofu dañuy dem fële ca France Paris Saint-Germain jamono yi wax nañu ne fi ñu teg seen bët mooy signé ki nga xamante ne moo di Marcus Rashford nekk foofu la ca Manchester United di international anglais jamono yi moom la ñii di waa Paris Saint-Germain teg bët moom Marcus Rashford toll ci ñaar fukki at ak ñaar ñii di parisiens yi nag wax nañu ne pare nañu ngir fay njëggu toll ci 100 millions d'euros téeméeri millions ci xaalisu euro moom la ñu pare pour fay ñii di waa Manchester United ngir mën a am kii ñuy wax Marcus Rashford yóbbu ko foofu la ca Parc des Princes ba tey dañuy des foofu la ca France kii di Victor Osimhen di international nigérien di évoluer foofu la ci Lille kayiti xibaar yaa ñuy xamal ne déggu am na diggante Lille ak ñii di waa Napoli ci transfert ki nga xamante ne moo di Victor Osimhen njëg gi buñ koy xayma mu ngi toll ci 81 millions d'euros juróom-ñett fukk ak benn ci xaalisu euro juróom-ñett fukk ak benn ci ay millions ci xaalisu euro moom la ñii di waa Napoli war a fay ñii di Lille ngir mën a am ki nga xamante ne moo di Victor Osimhen salaire am nag buñ koy xayma foofu la ca Napoli dina toll ci 500 000 d'euros maanaam juróomi téeméeri junne ci xaalisu euro weer wu nekk moom la Victor Osimhen di fayako foofu la ca Napoli loolu lañ leen amaloon tey ci tënkum xibaar mën ngeen di bàyyi seen i commentaire te bu leen fàtteen abonné ci chaîne bi di Sen Sport 221 the best sport channel